أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد ذوي الرضوان والتمكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk juliti mbokk taalibe yi yéen ñi jàkkaaru ñun di taataan waxtaan wi di Sëriñ Tuuba ak alquraanul karim ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi ndax kenn ku ne xam ne li ma koy faral di wax Sëriñ Tuuba ak alquraan xëjut sax ci ay waxtu yu bëree bëri waaye tënk ko ngir waxtu yi xat yi ak yitte yi donte sax jaral na leen ko waaye nag noonu rek lañ ko bëgg a doxale ak yéen. xam ngeen ne alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu borom subhaanahu wa taala téere bii dana ci yëkkati ay nit waaye dana ci suufeel ay nit ñim ci yëkkati nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi jàng alquranul karim waaye di jëfee lii alquran wax waaye ñiñ ci suufeel nag mooy ñi nga xam ne dañoo dëdd téere bi waaye li alquran wax du ci jëfe dara moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne téere bii borom bi subhaanahu wa taala dana ci yëkkati ñu bëri waaye dana ci suufeel ñu bëri dana ci yëkkati ñenn ñi suufeel ci ñenn ñi ñim ci yëkkati ne mooy ñi koy jàng ba pare di ko jëfee waaye ñi ciy suufeel mooy ñi nga xam ne dañoo dëdd téere bi ba pare lii téere bi di àtte duñ ci def dara comme ni ko alquran waxee ne wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuru yawmal qiyaamati ahma alquran de képp ku ko wan ginnaaw dund gu xat dund gu metti moom ngay dund kon alquranu karim ëpp naa wan ginnaaw fuñ toll woon nañ di ko jàng di ko nafar bu ñu yàlla nattoo jàngu ñi nañuy jàpp ba sell xool goog nga koy xool rek tiyaaba gu rëy la kon loolu lu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax mooy mbir mi nga xam ne jullit bu ne war na koo jàpp wax na ne tamit nawwiru manazilukum bis salaati wa qiraatul quran na ngeen di leeral seeni kër yi ci julli ak jàng alquranu karim duñu yaakaar ne kër ab làmp rek moo koy leeral ndakate li gën a leeral kër bokk na ci alquranul karim ba tey wax ne ne na ngeen di bëril jàng alquranul karim ndax kër gu ñuy jàng alquranul karim yiw wa dafay bëri lool waaye kër goo xam ne duñ fa jàng alquran aw ay dafay bëri lool kër gu ñuy jàng alquran yiw wa day bëri lool waaye kër goo xam ne duñ fa jàng alquran aw yiw dafay néew lool ba pare waa kër googu dañuy dund ci dund goo xam ne dund gu xat la xam ngeen alquran ñi nga xam ne dañ ne wax ne ñoom ñooy xeex alquran dama yaakaar ne mënuñu koo xeex ndax borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo wàcce alquran moom moo koy sàmmal boppam moom alquran ci boppam tabaxu alquran ca kaw ca kanam lay jëm waaye du jëm ci suuf mukk comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba xaadim rasul waxee ne binaau qaari il kitaabi yaatali bilan sifaali inda baaqin munzilin nee na tabaxu alquran ca kaw ca kanam lay jëm waaye du suufe mukk li suñ borom subhaanahu wa taala wax ne inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafisun ñun ñoo wàcce alquran ci ñun ñoo koy sàmmal sunu bopp comme ni ko sëriñ bi waxee ci bayt bi tabaxu alquran ca kaw ca kanam lay jëm waaye du mës a jëm ci suuf mukk ndekete ñun li ñu càppe nguur mooy falu ci dara waaye ndekete sëriñ bi moom li mu càppe nguur mooy alquranul karim mooy jàng alquranul karim inna tilawata kitaabi mulk wa huwa liman yabghi najaata fulk sëriñ bi nee na jàng alquran daal mooy nguur képp koo xam ne yaa ngi sàkk ak mucc mooy bato mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee doo lab ca dana la wàcce ca tefes ga mooy alquran karim am na fu mu waxee ne inna tilawatal kitaabi mulk wa sitruhu maa in ilayhi hadku mu ne jàng alquran daal mooy nguur waaye nag wa sitruhu maa in ilayhi hadku nag mooy nguur goo xam ne doo folleeku mukk nguur goo gis lu du nguur borom gi subhaanahu wa taala nguur googu day folleeku waaye nguuru alquran ku alquran fal dootoo folleeku mukk ba ilaa yawmi diin kon nañ leen
càpp alquranu karim waaye di ko màggal di ko teral comme ni ko sëriñ bi bëgge woon wax na ne barakatul qur'ani faaqat danna qaari'uhu yafuusu xaysu anna nee na barkeb alquran daal kawe na njort ki xëy jàng nag saa bu ne day texe fu mu mën doon day am texe adduna day am texe alaxira du jaaxle ci adduna waaye du jaaxle ci alaxira moom jàngkatu alquranu karim boobu moo tax sëriñ bi ne barkeb alquran daal kawe na njort mënuñoo tiim di ko expliquer nit ñi bañ xam ko ni alquran rëy gim rëy ak barke bi nekk ci alquranu karim am na fu mu waxee ne wajal bi jaahil muntaqa xayaati riyaat al qurani dhil ayaati na nga ma defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama dund gi di sàmm alquranu karim mi nga xam ne mooy borom kimtaan ya mooy alquranu karim gis nga sëriñ bi ba muy jihaad sëriñ bi da doon jihaad waaye bi mu doon jihaad jihaadut woon ay paaka jihaatut ay jaasi jihaatul leneen dafa wax ne ujaahidul kufaara bil ayaati wa bil ahadisi bila tifaati dinaa jihaad ak yéefar yi waaye li may jihaad ak ñoom du jaasi du xepp du leneen li may jihaad ak ñoom ñooy alquranu karim ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo tax mu ne yow suñu borom nang ma may ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama dund gi di sàmm alquranu karim ca loolu borom bi subhanahu wa taala may na ko ndax boo gisee ñi nga xam ne wattu nañ téere boobu ak di ko jàng ak di ko jàngale kenn xamul nu ñu toll ci yoo xam ne ñu aju ci sëriñ bi la ak bëgg-bëgg gi mu amoon ci alquranu karim daan màggal borom alquran daan yëkkati borom alquran daan teral borom alquran kooku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul noonu rek la bëgg woon ci jàngkat alquran ñi leen di teral waaye di leen sargal ak di leen màggal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alquran ba noppi di ko jàngale kon ku képp ko xam ne yaa ngi ci alquran di jàng ak jàngale yow ki gën ci mbindeef yi mooy sallallahu alayhi wa sallam moo la wax ne yaa gën ci nit ñi kon nit ki mën naa bañ a jël loxoom fëgg dëndam ne maa gën ci nit ñi waaye nag ki gën ci nit ñi bu fekkee yow yaa ngi ci téere ba yor ko di ko jàng ak jàngale nee na la yaa gën ci nit ñi muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy tomb bi nga xam ne mooy ñetteelu tomb bi jeexal ci Serigne Touba ak alquran karim kon dees na ñëwaat Serigne Touba ak leneen kon mbokk yi ñu ngi leen di jéggalu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.